يا مكرم ضيفي جارا كان أو زارا يا معين أخادم من قبل أو زارا jàmm yàlla ñu ci ànd ak koo xam ni kenn du présenté kan la muy sëriñ Mountakha Diatta ndax yàgg nañ ko miin ci waxtaan bi mel nii ci koor gi ak fu dul ci koor gi ci biir dëkk bi ci ay taxawaayam ci ay waxtaan yoo xam ne yu am solo la yoo xam ni disaare xam-xam ak jëriñ nit ñi da ko ñëpp xamee yaakaar naa moom bii ñuy présenté fii ba ñu ko ñaan yàlla suñu borom defal ko tawfeex ak xéwal ba li bëgg a génn tey jëriñ ko ñëpp dañ ne génn kon sëñ bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu tedd di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ak ci barab bu tedd bi ñu nekk di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu lépp loo xam ne jëf nañ ko ci koor gi sunuy koor sunuy naafila ak sunu jëf yu sell yépp sunu borom nangul na ko ci barkeb weer wu tedd wi ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila al cheikh Muhammadul Muntaqa di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu bàyyi ko fi lool may ko ak wér bu mat sëkk te bàyyi ko tawféex ba mott li mébét yi nga xam ne am na ko ci yoon wi am na ko ci diine ji ñu ngi yeesal sunu nuyoo it jëmale ko ci daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy saytu jumaa ji te it di ko sant bu baax ci yi nga xam ne ci koor gi mi ngi koy waajal ci ay ndogu yi yuy mën a ndog defaree biir waaye yu mën a defaree xol ñaar yépp ñu ngi koy waajal ci jumaa ji di ko fi defee defin mu tedd defin mu rafet te muy waxtaan yoo xam ne dana dimbali nit ñi ci xamal leen seen diine xamal leen dara ci seen àdduna waaye dañ leen dimbali ci ñu dundal seeni waxtu yu cher yi nga xam ne ci lañ toll ñu dundal ko ci luy dolli seen yoonu koor te fegal leen majaalisu shaqaawa jataay yu texee di yi nga xam ne mën naa am ku néew ci bii ne ca bee kon boobu it dana leen fegal jataay yooyu ba jataay yi ñu nekk lu leen di jëriñ la ci àdduna lu leen di jëriñ ci alaaxira di leen dolli seen yool ci koor gi comme ni ko sëriñ Fallu Mbàkke waxee nag sunu waxtaanu tey mi ngi jëm ci mawdo boo xam ne mën naa am jaaroon na fi ci at yi jàll muy amraadul quluub wa turuqu ilaajiha mooy tawati xol yi ak yoon yi ñuy jaar ba mën leen a faj tawati xol yi ak yoon yi ñuy jaar ba mën leen a faj jaaroon na fi waaye li tax ñu dellu siwaat ko mooy rek lii sëriñ Fall wax léegi am solo gu am solo ak dugg gum dugg ci mboolem jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf mboolem jàmm yàlla yi ñuy jëf Maodo tey bii da caa am solo lool ndax bu dee julle bu dee woor bu dee aj màkk bu dee leneen jëf ci baax ju ne la koy tax a sell mooy mu dugg ci xol bu sell la koy tax a sell am njariñ mooy day dugg ci xol bu sell bu mucc ayib ci yi ñu bëgg waxtaanee kon loolu rek waroon naa tax ñu waxtaane beneen ba ci des mooy dafa nekk tomb boo xam ne dafa mel ni yàlla daf cee nattu nit ñi mu tasaaroo lool ba mel ni ku ci mucc bariwul tasaaroo lool la def te it muy tomb boo xam ne mën naa yàq diggante nit ki ak boroomam waaye mën naa yàq diggante nit ki ak moroomam te ñaar yooyu rek mu fi nekk sa diggante ak sa boroom sa diggante ak sa moroom te yii jàngoro ñuy bëgg a waxtaanee comme nekk ci yow mën naa yàq sa diggante ak sa boroom mën naa yàq sa diggante ak sa moroom
bi ci des ci mujj mooy mottali la ci waxtaan yi ci defoon ci jamono at yi passé doon nañ ko waxtaanee waaye dafa mel ni waxtu bi da doon xat ba li ëpp ci waxtaan yi du mat na mu war a mate sabab yooyu yëpp nag tax na ñi nga xam ne ñooy saytu mbirum waxtaan yi gis ne mën nañ ko delloosiwaat tomb boobu ngir nit ñi mën cee gën a jariñu ngir nit ñi mën cee gën a tabax seen jëf ndax jëf yëpp ci lay taxaw waaye niñ koy jotalee bii nag dañoo sàkku ñu ne dañ koy gën a jëmale ci mbindum sëñ bi te gàttal ko jëmale ko ci mbindum sëñ bi ndax ku ne xam na ne sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu Maodo bu ne wax na ca ci diine Maodo bu ne ci diine rek am na lu mu ca wax waaye Maodo bii nag wax na ci loo xam ne bariwul nu mu ko teqalee nii mu ko teqalee ci Maodo bii boo dee jàng xasida yépp wala xasida yi nga xam ne Maodo bi ma nga ca doo ca gis mu teqalee ko ni mu teqalee bii Maodo bii ni mu ko teqalee ci biir xasida yi bariwut lu mu koy teqalee ay Maodo ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan fekk ko fa boo demee ci Maxaalikul Niiraan fekk ko fa boo demee ci Munawwirus Sudur fekk ko fa boo demee ci wasaayaa yi muy dénkaane yi muy dénkaane ak laabire yi muy laabire yépp yi du ci bari boo ca demee da nga fa fekk Maodo bi wala tomb bi mu di ko waxtaanee di ko soññee bu baax a baax a baax ndaxte loolu li muy tegtale mooy ittewoo gum ko ittewoo ak jàppee gum ko jàppee ne islaax bi muy def maa defar bi mu ñëw ngir defar nit ñi ab tàmbuleem wala xaaya ba mooy alqalb mooy xaayab tarbiya du dara lu may kuy jàpp nit di ko defar xolam ba mu sell ba mën a bokk ci al rabbaaniyuun loolu rek mooy tarbiya boobu nag dafa taxaw ci tasawuf Sëñ Tuubaa tarbiyaam ci tasawuf la taxaw tasawuf boobu mu taxaw it xaayaam mooy defar xol tarbiya defar xol rek mooy xaayaam amul beneen xaaya amul beneen jubluwaay bu dul defar xol boobu nag ban solo la am ci diine diine mooy loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko xàll aw yoon la moom xàll la woo xam ne sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam la ko wàccee ci moom mu bàyyi ko ci yàlla jëm ci nit ñépp ci jamono june ak ci barab bu ne lu tax mu ñëw ngir jubal leen ci lépp loo xam ne seen defaruk àdduna ma nga ca seen defaruk alaxira ma nga ca laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alxuraan loolu rek la hudan lil muttaqin ak njub rek la kon diine mooy loolu li sunu borom wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ca lépp lim soxla la ci lim digleeg lim tere bu ko nit ñi toppee mu nekk ak njub ci ñoom goo xam ne danañ mucc àdduna danañ mucc alaxira loolu mooy diine waaye diine jooju nag da ñetti xaaj la borom diine ji da ko xaaj ñetti xaaj muy al iman wal islaam wal ihsaan liimaan mooy li fas ci xol bi li ne ci xol bi nga xam ne mooy fondement bi waaye lislaam mooy yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo sa diggante ak sa borom jaamu yàlla yi yàlla gannaaw boo ko gëmee jàpp ne mooy yàlla ba noppi nag day war nag ci yow ngay wàcc nga jaamu ko ku am borom da nga koy jaamu noo koy jaamoo nag julli yaag woor yaag aj makka yaag saraxe yaag topp waajur yaag yépp jëf ju baax nañ lañ koy defee nag lislaam moo la koy jàngal waaye ñetteel bi nag mooy lihsaan moo lay jàngal yooyu yëpp soo ko defee nag noo koy sellalee boole ko ak jikko yu tedd yi nga xam ne moo ko war a ànd ak moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci tasawut subaan wantabihu fi anna diin allahi xam aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi yéen ñëpp da ngeen xam ne diine ñetti xaaj la awaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ihsaanu laa tanaamu bu njëkk ba mooy liimaan ba ci teg mooy lislaam ba ci teg mooy lihsaan noonu la ko waxee lihsaan boobu ñu wax nag moom la ñuy tuddee tasawuf lihsaan dëgg-dëgg mooy tasawuf rek te tasawuf li ma waxoon léegi ne xaayaam jubluwaayam dëgg bu ñu ko nattee mooy rek defar ab xol sellal ko ci jàngoro yi def ci jikko yu tedd yi ak taxliyatu wa taxliyatul qalbi min ar-razaa'il wa taxliyatul qalbi bil fadaa'il
xol bi nga génn ci lépp lu bon raxas ko ba mu set wecc nga duy ci ba mu fees dell ay jikko yu tedd ay jikko yu baax loolu rek mooy tasawuf loolu rek mooy jubluwaayam tahir fuaadaka min arrazaili wa xallihi bi afdali alfadaili soo demee ci Masaalikul Jinaan gën na faa leer sëriñ bi maanaam li ñuy wax mooy bindub tay bi ay téere sëriñ bi rek lañ dajale lu mu wax ci mawdu bi ay téere sëriñ bi rek dugaluñ ci téere bi keneen waaye li sëriñ bi wax rek moom ndax sëriñ bi dafa nekk koo xam ne ku yéemu la ci wet yu bari ndax mawdu bi ni mu ko mu'alaja ni mu ko jëlee teqalee ko noonu tafsil ko xamal la lan mooy jàngoro yi lan moo koy saafara lan moo koy waral lépp mu dugal ko ci biir téere yi loolu bëriwut ab téere boo xam ne da nga leen fekk ko ci noonu la nekk ci biir téere yi boo demee ci Masaalikul Jinaan ma ngi fay xamle tasawuf borom xam-xam yépp dañoo wuute ci tasawuf mooy lan bañ waxee seeni wax ba pare nga xam ne am na ñoo xam ne nee nañ mën na junniy wax xam nga junniy wax tasaaroo na lool ku ne ne bii la ku ne ne bii la ba mu mat junni wala mu ëpp ko sax waaye sëriñ bi moom ba mu ñëwee da koo résumé lépp ci wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wala yamil te suufu daal bu ngeen ko bëggee xam dëgg-dëgg mooy borom xam-xam bu am xam-xam tey jëfee xam-xamam borom xam-xam buy jëfee xam-xamam loolu nag ñaari baat yu tuuti la waaye mën naa ëmb lépp borom xam-xam buy jëfee xam-xamam waaye bu jëfee xam-xam bu amee xam-xam jëfee xam-xamam lu mu koy jural nag loolu mooy dëgg-dëgg mbir ma fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari su jëfandikoo xam-xam ba am na ko jëfandikoo na ko bu mu sellee day mujj nag mu sellal xolam ba génn ci mboolem jikko yu bon yi muy jikko yu bon yi ñu bëgg a waxtaanee nit ki am xam-xam jëfee ko yooyu day génn ci xolam saafiyan min al akdaari maanaam ak taxliya mu génn ci xolam jikko yu bon yi lu mu cay def mumtali al qalbi min al afkaari jikko yu baax yépp it mu dugal ci kon bayit boobu boole na ak taxliya wa taxliya sangu seetal ndab li ba mu set wécc nga fab nag ñam bi ngay fab daal di ko door def ci biir mu door nag lu mën a jëriñoo kon looloo tax xol am solo lool ci diine waaye am solo lool ci jumtukaay yi nga xam ne wootekat yi dañ koy jëfandikoo bokk na ci li koy amal solo nag moom xol li tax ñu itteewoo ko noonu mooy loo xam ne ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee su baaxee rek lépp baax waaye su bonee lépp bon xol su baaxee lépp baax su bonee lépp bon inna fil jasadi mudga ida salaha al jasadu kullu wa ida fasada al jasadu kullu aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko mooy lan mu ne mooy xol su baaxee lépp baax waaye su bonee lépp bon kon mooy li ñu waxoon ci gannaaw ne ci la lépp aju ci la lépp lal Cheikhul Khadim gën koo leeral moom it ci Munawwirus Sudur boo ca demee mu ne alqalbu kal maliki fil a'daa'i xol daal dafa mel ni buur ci cër yi xol mooy buur cër yi mahama yemil tamit ma aftidaay fu mu jëm rek ni xol bu jëm cër yi jëm cër yëpp loxo yeeg tànk yeeg yëpp ak bët yi fu xol jëm rek foofu la ñuy jëm xol moo leen di guidé day mel ni ab télé ki guidance boobu nga yor nga xam ne foo ko na bësee mu génne dara noonu la xol mel ci biir cër yi ñoom ñëpp moo leen di orienté kon wa in turid islaaha awsaalin maa li wa ci man liya ilaaya qamaa fa aslihi l qalba bila tadlis xatta tura billahi sa tadlis ñu ne kon na nga fexe ba sa xol nga defar ko yow wala nga itteewoo leneen itteewul defar sa xol ba mu sell te defar xol mooy lan génn ci jikko yu bon yi ñuy bëgg a tudd dugal ci jikko yu baax yi nga xam ne moom lañ ci war a loolu rek mooy defar xol te nee na bala nga itteewoo dara itteewul defar sa xol ba noppi ba nga xam ne dootoo gis lenn lu dul yàlla mooy doon sa wéttal mooy doon sa lépp saa boo defee loolu rek yow defaru la ndax bu defaroo leneen li gis lépp defaru moo tax mboolem defarkat yi nga xam ne ay nit lañ yoo xam ne dañoo ñëw ngir defar ab société ñoom ñëpp fa ñuy tàmbalee mooy defar xol fa la ñuy tàmbalee ñoom ñëpp bu ñëwee defar xol ci la ñuy tàmbalee buñ ko xoolee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na Makka ba am fa fukki at ak ñett defu fa dara lu may defaree xol rek benn jaamu yàlla dana ko wàccu wala jaamu yàlla yi ëpp wàccu ñu fa waaye lu mu doon def mooy defar xol yi raxas ko ba mu set géej mu def ci jikko yu baax yépp
door tàmbali nag leen di ci des Sëriñ Xaadim radiyallaahu taala anhu noonu la def bi mu sosee yoon wi njaal bin gi yëpp loolu la liggéey ci nit ñi di defar seeni xol raxas seeni xol jikko yu bon yi jikko yu ñaaw yi yëpp mu génne ko ci bu mu set wecc mu door tàmbali rek dugal ci jikko yu rafet kon loolu mooy yoonu ñiy defar ñëpp ci la ñuy tàmbalee seenu defar ñëpp waaye lan lañ jublu ci xol bi ñuy defar nag xol bi ñuy defar ban la ndax mooy xol bii nekk ci ñun di séddale deret ji ci sunu yaram ñu di ko yëg bu amee jàngoro ñu yóbbu ca docteur yi ñu faj ko ndax xol boobu la ñuy wax wala ban xol la ñuy wax su ñuy wax xol fii xol boobu nga xam ne moom dañ war a defar waxuñu xol boobu waaye xol bi ñuy wax mooy xol boo xam ne mbir la mu yàlla lay def ci nit kenn ku ne ci nun da nga koy yëg nga ne am na loola tax di gëm am na loola tax a weddi am na loola tax a bëgg am na loola tax a bañ kenn ku ne yëg loolu ci sa bopp te xol boobu moom mooy ki yàlla waxal yàlla buy wax nit ñi xol boobu lay waxal xol boobu lay yedd xol boobu lay mbugal xol boobu lépp ci xol bi la ko def lépp ci xol bi la ko suñu borom di def ni ko imam Xasali waxee latifa rabbaniya ruhaniya laha bi hada al qalbi jismani taxalluq maanaam lu sew lu xam ne kenn du ko làmb di ko daj waaye ku ne yëg nga ko ci sa bopp ku ne yëg nga ci sa bopp ne am na loola tax di xam am na loola tax di bëgg am na loola tax di bañ am na loola tax di gëm am na loola tax di weddi lépp mi ngi yaa ngi koy yëg ci sa xol waaye mënoo gis fu mu nekk ci yow loolu moom la ñu tuddee xol bi ñuy wax saa ba am na ay tur yu bari yu ñu koy wooyee léeg-léeg ñu naan nafs léeg-léeg ñu naan arruux léeg-léeg ñu naan fuaad léeg-léeg ñu naan damir léeg-léeg ñu naan aql yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne sorewuñu ay maanaa léeg-léeg sax ñu doon benn maanaa mooy lii tax nit ki xam lii tax nit ki gëm lii tax nit ki weddi lii tax nit ki bëgg lii tax nit ki bañ loolu la ñu tuddee xol bii ñu waxtaanee fii ci jotaay bii turam yu bari yooyu nag dafa bari ab wëlbatiku xol day wëlbatiku nit mën naa xëy gëm yàlla weddi kontu weddi waaw nit mën naa xëy bëgg kontu bañ wëlbatiku bu bari boobu muy wëlbati moo tax ñu tuddee ko alqalbu mooy luy wëlbati lu bari wëlbati wa maa summiya al insaanu illa li nafsihi wala al qalbu illa annahu mutaqallib wala day wëlbati saa bu nekk rek mu ngi ci biir saa boo xëyee am na loo xëyee ci sa xol loo xam ne gonteewoo boo xëyaatee am na loo xëyewaat loo xam ne doo ko gonteewaat kon wëlbati bu bari boobu moo waral mu nekk lu doy waar du sax ci menn mbir Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu wax nañu ko sama dëbu sifaa yallaahu yaa muqallibal quluub muqallibul quluub qallib quluubanaa anil uyuub yow yàlla yow mii wëlbati xol yi wëlbatil sunu xol ba mu mucc ci mboolem ayib yi kon muqallibul quluub mooy yàlla ci loxoom la ne mu di ko wëlbati nu mu ko soobee loolu tax kon ñu tuddee ko alqalb lan mooy xol bu feebar nag xol boobu nga xam ne mooy xam moom la yàllay waxal moom la yàlla bëgg mu baax moom la yàlla bañ mu bon xol boobu day feebar ni yaram di feebar ndax suñu borom moo bind doomu aadama wutal ko ay cër bu ne mu wutal ko liggéey tànk ba mu wutal ko liggéey day dox bët yi mu wutal ko liggéey day gis nopp yi mu wutal ko liggéey day dégg naka noonu yeneen cër yi ci des yépp benn bu ci nekk am nga liggéey booy liggéey lan mooy sa feebar mooy mënatoo lool tànk bu mënatu sa dox feebar na loxo bu mënatu jotali feebar na bët bu mënatu ji gis feebar na nopp bu mënatu dégg feebar na xol tam noonu la mel nag moom saa bu demee ba li ko tax a jóg mënatu ko rek feebar na moom yàlla da ko bind jox ko benn mission boo xam ne wala benn fonction boo xam ne moom rek la ko def la moom rek ko man moo koy def saa bu ko mënatu rek feebar na loolu nag mooy wasifatuha maarifatullahi wal unsi bihi xam yàlla te wéttalikoo ko nga xam ne sa wéttal yàlla lay doon xam yàlla bu wér wéttalikoo ko bëgg ko di ko jaamu tudd ko di neex ci sa xol tudd ko di neex ci sa xol loolu lépp gënal lépp nag xam yàlla ak tudd ko ak bànneexoo ko ak sopp ko ak yaakaar ko loolu nag mooy dëgg xol loolu mooy liggéey xol dëgg saa bu xol defee loolu rek maa nga ca liggéeyam waaye saa bu wuteeg loolu rek maa nga ca safaan ala bi zikrillaahi tatma'innul quluub tudd yàlla mooy dundal xol kon xol dafa am liggéey ni yeneen cër yi amee liggéey yeneen cër yi bu ñu mënatu seen liggéey dañoo feebar
waaye xol it bu mënatul liggéeyam dafa feebar ñu ne kon qalbul marid lii mooy xol bu feebar xol boo xam ne la ko taxoon a jóg yàlla bind ko mënatul loola defatu ko wala ma ngi koy def sax waaye na mu koy defee àndut ak na mu war a doon nit koo xam ne moom xolam defatul la ko taxoon a jóg defatu ci dara am koo xam ne nag moo tane moom defatul lépp waaye nag mi ngi def ndànk-ndànk xol bi daal mënatul lépp am na lu mën am na lu mënul teye mu def bu ëllëgee mu bàyyi waaw bu teye mu bàyyi kon loolu li muy indil mooy dañuy xam ne kon xol ay façon xol la ñetti façon xol moo am xol buy dund xol bu dee ak xol bu feebar xol boo xam ne day dund ak xol bu dee ak xol bu feebar xol buy dund mooy ban mooy bi nga xam ne li ko tax ñu bind ko mi ngi koy def ni mu ko war a defee moom mooy xam yàlla boobu bëgg yàlla sopp yàlla li taxoon mu jóg ma ngi koy def nañ ko digalee woon kenn mu gën a mat loolu mooy xolub jullit loolu mooy xolub ab jullit te mooy xol ba nga xam ne nag moom la suñu borom soxla xeeti xol yépp bii rek da ci suñu borom soxla yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim yàlla nee na fa alaxira moom bu ngeen fa ñëwee seen doom yu bari yeeg seen alal yeeg seen poñatum àdduna ma soxla mu ci dara lu ma fa soxla qalbu salim qalbu xay xol buy dund xol boo xam ne la taxoon ma bind ko ma ngi ko doon def na nga ko war a defee loolu rek laa fa soxla xol bu dee mooy ban mooy boo xam ne moom mënatul li mu doon def li ko taxoon a jóg la xol buy dund bee doon def ba yàlla gërëm ko moom mënatul ca dara dee na aajis tamaman an adaa'i wazifati mënatul def dara ci li ko yàlla digal li ko taxoon yàlla bind leer du ko tàbbi ak njub du ko tàbbi dafa am li ñuy wax raynul qalbi maanaam dafa bari bàkkaar di tooñ yàlla googee di feeñ ci xol bi ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne boo mooyee yàlla goo mooy day am ab tomb bu ñuul bu mu def ci sa xol boo mooyaatee mu defaat beneen tomb bu ñuul boo mooyaatee mu def beneen tomb bu ñuul boo mooyaatee mu def beneen tomb bu ñuul tomb yu ñuul yooyu ne bu baree ba bari day muur xol ba mu ñuul ñu ne diw sàng ndax xol daal ñuul yooyu ay bakkaar yu bari la ñoo tegaloo bu àggee ca amatul fenn fu mu teg dara nag muy raynul xol bu xomaag nga xam ne dara mënatu ca tàbbi moom la suñu borom di wax ne summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal xijaara aw ashaddu xaswa nee na am na nit ñoo xam ne seen xol dafa wow dafa dee ba mel ni doj nee na doj saxaleen tane ndax doj léeg-léeg mu ndox dugg ci biir mu toj doj dana toj léeg-léeg ngir noonu la ci biiram borom xol bu wow bii nag kenn mënut a dugal ci moom dara dafa fatt benn yoon te bàkkaar yu bari moo koy fatt loolu mooy xol bu dee mënatul dara ci la ko taxoon a jóg bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yuminuuna illa qalila yàlla nee dama tàmpe seeni xol tàmpe ku mel noonu loo koy xamee ci biir nit ñi mooy koo xam ne dara lu baax safatu ko diglu alquran safu ko diglu xasida safu ko julli safu ko lépp wala lu mu cay defit da koy def ngir nit ñi rek waaye dara safu ko ci bu romboon fenn ñuy conférence wala ñuy waxtaanee yàlla wala ñuy jàng alquran maanaam day yàkkamti mu àgg bañ dellu ci pomam saa bu ko loolu dalee ne yëg ne xolam dafa feebar xolam dafa dee boo xam ne lu baax safatu la te nii kenn ku ne ci noonu xam nga nit koo xam ne noonu la mel saa bu ñuy waxtaanee maanaam bu mënta demit day yàkkamti mu àgg ba mu dem bëggatul dara ci lu baax safatu tawa allahu alayha bi kufri fala yu'minu illa qalila mu des nag ñun xol bi nga xam ne dafa mucc di dund te mën nañ ko waxtaanee waat ci yeneen waxtaan xol bi nga xam ne dafa dee moom jërul waxtaane mooy xol bu yéefar xol bu ñuy waxtaane mooy alqalbul marid xol bi feebar mooy xol bi nga xam ne dafa nekk ci diggante dund ak dee deewut dund liñ ko digal muy xam yàlla wéttalikoo ko mënu ko ni ko xol bu dund mënee waaye tëlewu ko ni ko xol bu ma it bu dee tële mi ngi ci diggante bay na laa ilaha illa wala ilaha illa tey mu nekk ci lii boo léegi mu nekk ci lii tey mu nekk ci lii boo léegi mu nekk ci lii du sax fenn suñ ko fajee saafara ko mu dal di yéeg fekk xol biy dund daal di bokk ci xol biy dund waaye suñ ko bàyyee sàggane ko
bàyyi ko ca lam nekkoon rek bu nuur ca lu muy def mooy daal di fekk si xol bii day dee wet luy fexe kon mooy xol bii di feebar lañ war a am soxla fexe ba dindi feebar yii ci moom ba mu fekkee xol bii di dund waaye bañ ko seetaan ba mu fekkee xol ba nga xam ne mooy xol bu dee. borom xam-xam yi dañoo wax ne li tax feebaru xol bi ñuy waxtaanee jara fonk lool mooy day feebar bu jafee faj ndax kim dal da koy réeree du ko xam kenn ci yéen du ne man damaa añaan wala damaa rëy wala damaa nangam lam def añaan rëy la waaye du ko nangu day defe ne leneen la keneen nit a koy wax waaye moom du ko nangu kon da koy réere feebar rek boo ko réeree doo gaaw a faj doo nangu de yow da ngaa feebar waaw nee na su ko nangoo la koy faj dafa metti ba muñ ko yombul garab da koy faj dafa metti ndax mooy bàyyi bànneex yépp wuuteeg say bànneex mooy faj loolu wuute te loolu dafa metti bakkan bu mënee muñ it loolu moom bëriwul du ko mën a muñ la koy faj bëriwul du ko mën a muñ ne su demoon ba yàlla tawfeexal ko mu yëg feebaram mën a muñ li koy feebar li koy saafara waaye du gis docteur bu ko faj lu tax ndax docteur yi ñoom dañoo feebar docteur yi war a faj xol dañoo feebar muy ñan mooy nee na mooy borom xam-xam yi nee na borom xam-xam yi ñooy docteur yi te ñoom dañoo feebar bii ñuy wax naan dañ ko war a faj ñoom ñoo la gën a feebar nee na nag bu ko defee chronique daal di ñuy ñëw feebar boo xam ne moom kenn du ko mën a faj feebar boo xam ne bu la dalee doo ko xam boo ko xamee doo nangu la koy faj boo nangoo la koy faj doo gis ku la ko fajal nag loolu problème réeréer waaw boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ baa ngi melal borom xam-xam yooyu muy wax naan dañoo feebar xol te mënuñu faj kenn boo demee ci Masaalikul Jinaan foofa gis wa ba'duhum yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne ay boroomi xam-xam ñoo ko am ba mel noo xam ne mënatuñu saafara kenn wa ba'duhum ya'muru bil ijtihaadi wa huwa gaafilun ala tamaadi ñu naan nit ñi farlu leen te ñoom dañoo saggan bay nelaw te fu ñu toll na nit ñi sax farlu leen di wax rek wa ba'duhum yanha anil isyaani wa huwa fi kulli zamanin jaani kon xam boo xam ne day tere nit ñi mooy yàlla waaye ci mooy yàlla lay dëkk dañ ko gisul rek te fu mu toll rek ñu tere nit ñi mooy yàlla wa ya'muru an-naasa bi ixlaasi al-amal wa huwa muraa'in kulla xiinin fi al-amal waaw fu mu toll naan nit ñi watandiku leen gisal te moom lépp lu mu def gisal la lépp lu mu def rek gisal la xam nga ku mel noonu dafa feebar moom kon dafa feebar yooyu mënu koo fajal keneen boppam la war a itti boobu nag di door a fajal keneen parce que mu ne bala ba ci mujj mu ne walam yusaf qalbahu min al uyub kal kibri wal xeqdi wa kadrati sunub moom mii de li gënoon a baax ci moom mooy mu sellal xolam ci ayib kan yépp lu mel ni rëy ak kaña ak mbañeel ak bakkaar yu bari mu seetal ci boppam ba noppi sangu ba set door a digal keneen ñu sax loolu mooy war kon gis nga feebar bu garaaw la boo xam ne docteur bu koy faj dafa jafe feebar rek saa bu docteur yi koy faj jafe rek feebar ba mën naa yàgg lool mën naa tasaaroo lool moo tax mboolem defarkat yi rek dañuy ittiwoo xol boobu ñoom tërkiis yi def ci seen lépp ba du faatu ba fekki xol bi dee duñ ko bàyyi ba mu faatu rek ñu doon caa wax mais da cee teel a jóg defar ko nag ba mu fekki xol bi dund te bañ a fekki xol bi dee loolu lépp nag bu ñu ko xamee ñu ne nag waaw léegi xol boobu nga xam ne dafa feebar lan mooy màndarga yi tegtale na dafa feebar man bu ma amee xol bu feebar man lan laay xamee ne feebar na ndax mbirum biir la xol mbirum biir la yàlla rek xam li ci nekk kon nu may xamee ne man mii damaa feebar wala nit ñi ni ñuy xamee man mii damaa feebar moom it Sëriñ Tuubaa boo ci demee mu wax la ne la bakkaar yu mag yi bakkaar dafa am bu ndaw am bu mag mu ne bakkaar yu mag yépp ñaar fukk lañ bakkaar yu mag yi nga xam ne moom mooy kabaa'iru zunub ñaar fukki bakkaar lañ kabaa'iru zunubi ñun ishruuna badat amman nuquluhum sahihatul badat nga ne ko mooy yan mu ne ñaar fukk yooyu limut yëpp waaye ñeent am na ci ñeent ci ñaar fukk yooyu ñoo xam ne feebaru xol la am na ci ñeent yoo xam ne moom xol a koy def ñaar fukk yooyu kabaar yooyu am na ci ñeent yoo xam ne xol moo koy def dana ko mooy yan mu ne kibrun wa ujbun
xasadun ma riya muxtasatun bil qalbi daalan fadriya nee na ñeent yi moom xol moo koy def muy rëy ak naw sa bopp kiñaan ak ngistal nee na ñeent feebar yi nga moo xam moom xol la koy def loxo du ko def tànk du ko def bët du ko def xol moo koy def te saa bu ko defee feebar saa bu ko defee rek feebar kon da ngay takk ñeent yooyu moom rëy naw sa bopp kiñaan ngistal ñeenti feebar yi xol yaa ngi noonu moom nga war a xam mu daal jë tàmbale teqale ko nag wax la lan mooy rëy ci jëkk mu ne la rëy na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee noonu la ko waxee batrul xaqi wa xamtun naas nit ku rëy orgueil teg boppam fu ne nee na mooy lan mooy bañ dëgg xeeb nit ñi rëy mooy bañ dëgg xeeb nit ñi nit ku rëy day bañ dëgg te day xeeb kum dajal xeeb qul rafu nafsin maa kadmil xaqi maa taazumin wa qamtil xalqi noonu bu Yonent bi waxee rek mu la ko wax noonu mu ko waxee Yonent bi waxee ko noonu li muy tegtale mooy kon rëy ñaari façon la nit ki buy rëy ñaari façon rëy lay doon waaw alkibru alallah mooy rëy goo xam ne moom yàlla nga ko jëme yàlla ngay dëkk yow mii rëy yàlla ngay dëkk luy dëkk yàlla mooy ngay woote woo lenn loo xam ne yàllaa ko jagoo benn melo benn tur boo xam ne yàlla moo ko jagoo nga di ko jagale sa bopp wala nga di ko jagale keneen lu yàlla jagoo comme jaamu jariñ lor dundal dekkal yooyu ay mbir yàlla la moom dong moo ko jagoo kenn wul ko ca fekk ku ko ca fekk rek yaa ngi def al kibru alallah yaa ngi koy def wala nga naan maay seen borom loolu tax amatul léegi am na nag ñu koy wax maay seen borom bu ñu ko waxee dañ naan firaw naa ko waxoon waaye am na ay firaw yi ci jamono ji ñoo xam ne ba ay maay seen borom la ñuy wax ndax dañ koy jëf dañuy jëf ci nit ñi luy wane ne ñoom seen borom lañ bu ñu ko waxut ci seen làmmiñ tam loolu day am yu bari ci yooyu bu ñu wax rek dañ naan firaw na nangam mel ni firaw na rek moo fi nekkoon ay firaw na dafay bari lool ci jamono nit ñoo xam ne not na nit ñi ba daanaka seen borom lañ leen di wax maay seen borom ñu ngi leen ko wax ci seen làmmiñ waaye ñu ngi koy jëf ci seen jëflante firaw na la ma waxoon ana rabbukumul a'laa maay seen borom bi gën a kawe Namrud ne ana uhyi wa umiit man damay dundal di dekkal te dundal ak dekkal yàlla rek ko moom rabbu tam borom yàlla rek la moom lu képp la ñoom woote woon nañ loolu waaye ba tey jamono mi ngi am na nit ñoo xam ne mënuñoo dundal mënuñoo reye waaye danañ def luy dundale danañ def luy reye ba tey ñu ngi koy def jamono ñu ngi koy def ay nit ñi ñuy tooñ ba mu jural leen ak dee ay nit ñoo xam ne dañ leen di dundal maanaam dañ leen defal luy tax ñu dund ñoom it ñoo ñëpp dugg nañ ci biir cadre boobu te yooyu yëpp mbiru yàlla la loo xam ne ku ci laal dara ci biir ak ci bitti bu feeñee ak bu feeñul yëpp yaa ngi bokkal yaa ngi wedd yàlla yaa ngi dëkk yàlla yaa ngi rëy ci kanam yàlla ad-durru wan-naf'u min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa suudaan tubaab nee na lor ak njariñ amul kenn ku ko yor yàlla rek ko yor lor ak njariñ léegi nag bu ñu demee ba ci jamono ngay gis koo xam ne dafa diwoo ma def nangam wala diwoo ma defal nangam diwoo ma defal nangam mën nga ko wax ala sabili shukr waaye bu fekkee da nga def ne nit kii rek moo yor sa àdduna wala nit kii rek moo yàq sa àdduna nga gëm loolu mais saa boo ko gëmee rek yaa ngi rëy ci kanam suñu borom ndax durru ak nafu yàlla rek ko moom keneen moom kenn mënut a lor kenn qul la yusibana illa ma kataballahu lana kenn mënut a dara mënut a jot nit lu dul lu yàlla bind ci moom loolu rek mën a am kon yooyu ku ko def di woote woo loo xam ne yàllaa ko jagoo yow ci ñi rëy nga bokk wala nga jañ dëgg ñëw wàcc ci sa kaw nga lànk bañ koo def dëgg goo xam ne dafa bàyyi ko ci yàlla wala bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko Iblis defoon yàlla digal ko de sujjóotal mu ne déedéet du ma sujjóot ana xayrun minhu xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin maanaam yëkkati na boppam ci kaw aadama nee na aadama moom dañ ko bind ci suuf man dañ maa bind ci sawara te sawara moo gën suuf kooku ko wax kan moo ne ko sawara moo gën suuf loolu la foog rek moom waaye la ko jotee rëy ga mooy daa defe ne moo gën aadama mu daal di bañ a sujjóotal aadama daal di bokk ca ñi bañ ak dëgg loolu nag comme daal mooy ñaari réer yooyu jagale nit wala jagale sa bopp loo xam ne yàllaa ko moom wala nga gis dëgg mu jugee ci yàlla jugee ci yonent bi nga jañ ko ci ay neen ñaar yooyu ku ko def moom kaafir la ñuy tuddee kufr ak kéefir la moom da ngay génn ci islam aba wastakbara wa kaana min al kaafiriin iblis loolu la yàlla wax
ba mu bañee rëy nee na bokk na ci yéefar kon loolu mooy rëy ci sunu borom tabaraka wa taala mu des benn bi mu xamtum naas xeeb nit ñi mooy lan mooy alkibru ala naas mooy ñu réeréelu ci kanam nit ñi kanam nit ñi di leen xeeb di wàññi seen daraja di yëkkati ko ci seen kanam wan leen du ko seen morom ndax diwee sama maam wala diwee sama baay wala diwee sama nangam wala am naa nangam yooyu nga xam ne du ay nattukaay yépp nga di ci natt sa bopp ba jàpp da yàlla njëkk ñun moom nag li tax mu bon mooy du tax a doon ab kéefar waaye mën na laa xëcc ba yóbbul ci ak kéefar ndax lu mu lay xëccee yóbbul ci ak kéefar mooy ki nga rëy ci kanamam ba defee ne yaa ko gën boo dëgg génnee ci moom da nga koy bañ te dëgg nga ci yàlla la génnee ci yàlla yonent la génnee waaye génnee ni ci waa ji kon du ma ko nangu su boobaa yaa ngi wedd yàlla loolu moo tax rëy googu moom it bon bu njëkk ga moom kéefar bu leer la waaye gii nag kéefar la koo xam ne mën a jëf la joo xam ne mën naa xëcc nit di ko ñoddi ba yóbbu ko ci kéefar am na nit ñoo xam ne kenn maanaam seeni wax nit ñoo xam ne waxi diw duñ ko déglu mukk donte ne yàlla nee na yonent bi nee na duñ ko déglu ndax diw la diwa ko wax rek yow doo seet wax ji waaye ki ko wax ngay seet nu mu toll ndax sa nawle la ndax sa daraja la waaw nit la daal maa ko gën fa qaalu anu'minu li basharayni mislina wa qawmuhuma lana aabidun loolu nag waa Moussa waa kër Moussa Firawna waxoon waa kër Firawna loolu la ñu waxoon Moussa ak Aarona daan leen jëm duñu leen gëm parce que yéen a ñu yam rek te duñu leen gëm ndax te nit yi ñu ñàkk solo yi ñoo leen topp ñi nga xam ne suñuy jaam la ñoon démb burki dem ñun ñëpp ñu bokk gëm kenn kon ñu ngay xeeb ngay xebaat maanaam ñi nga xam ne suñuy jaam la ñun ñoo leen gën kon ñun dañoo war a am suñ buuru bopp ñoom ñu am seen buuru bopp waaye waruñu bokk benn bopp c'est que rëy fi mu àgg xeeb nit fi mu àgg foofu waaye nag mën naa yóbbu nit ba yóbbu ko ci kéefër parce que ñooñu yóbbu na leen ci kéefër bañ weddee Moussa nit la Aaroona nit la waaye bañ leen weddee nga daa lay na xëcc ba yóbbu leen ci kéefër loolu ay yëf kon kibru alallah wala kibru ala naas benn baaxu ci muy nag kon jikko joo xam ne ju jar a wattandiku la ci ñaari façon yépp foo dem ci alxuraan da nga ko fekk zammul kibr mën a ñaawlu rëy jikkoy rëy sunu borom da ko ñaawlu ci alxuraan lu bare inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin ñi rëy bañ maa jaamu ne ne dañ tabbi sawar kon ku rëy dañ ne la day tabbi sawara moom te tabbi sawar moom yeneen ci yëpp mën nañ ko bàyyi waaye boo xasee tabbi sawar moom jeex na lu bon loo defati loolu moom moo yës lépp tabbi sawar parce que sunu borom nee na ku rëy dama lay tabbal sawar yonent bi gën koo feddali ci beneen addis laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu zarratin min kibr nee na képp ku faatu lu toll ni zarra fepp suuf ni mu tuutee moo gën a tuuti fepp suuf lu tuutee noonu ku mu nekk ci sa xol nga faatuwaale ko nee na du ma la dugal ajal lu toll ni zarra ni mu tuutee waaye nee na koo xam ne faatu nga mu deyaale ci yow doo dem ajal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Cheikhul Khadim moom it ci Masaalikul Jinaan ba tey mu ñëwaat di ñu leeral loolu fal kibru a'zamu rasaa'ili jamii li annahu yaqdaxu fi diini mutii nee na kibru mooy yàlla yëpp moo ci yées rëy mooy yàlla yëpp moo ci yées nga ne ko lu tax ndax moom day yàq diine bu tabbee ci yow gis nga li ma waxoon ci gannaaw rëy ci kanam yàlla rëy ci kanam bindeef yi ni muy xëccee nit ba dugal ko ci kéefal kon rëy moom li tax mu bon mooy day yàq sa diine te ku sa diine yàq moom ci lépp yàqu na leneen lu rek mën nga koo ñàkk ba mu des diine bu sa diine xasee yàq moom ñàkk nga lépp nee nag day yàq diine wa gayruhu min al bawaaqi in xasal fa innahu yujibu qatxan fi l amal léegi beneen ayib nag bu dul rëy moom day yàq jëf rek mën ngaa jëfaat beneen jëf waaye rëy moom day yàq diine sa diine la yàq moom lii tax nga xam ne bon na dëgg-dëgg moom moo alak iblis wa huwa alladi ahlaka iblis al-la'in na'uuzu minhuma bi rabbil mu'in iblis mi nga xam ne moom la ñuy musul bis bi yàlla sàkk kuy jàng di ko musul ku xëy di ko musul nee na iblis defut yàlla dara lu dul rëy képp la def parce que yàlla sujjóotal na sama jaam bii mu lànk ne du ma ko sujjóotal ndax maa ko gën boo fa la yàqoo maa ko gën jooju rek moo ko yàq képp
fa saara haalikan bi adlillahi li oj bi te am ci ay léegi nag li ma leen doon wax léegi ci Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu li ko taxa am njàngaleem am solo mooy du la indil feebar te indilu la saafara ndax ku waxoon rëy ni mu mel nii ak ni mu njàngee nii ba noppi baleen rek noonu nit ñi dem kenn ku ne seet noo koy lijjanti mu ne la déet kaay ma wax la lu koy saafara luy tax nga mucc ci dawaa'uhu ilmun bi annama jara takwiinuhu min al baraaya fi siwa nee na yow nit ki da ngaa war a xam ne yow mii yàgg mbooloo mi yépp yéen a bokk menn maam fu ngeen soxti ko yéen a ko bokk yéen ñëpp yéen a bokk menn maam takwiinuhu min al baraaya fi siwa fi ñu soxti ko benn lañ fa aadama kullukum li aadam wa aadam min turaab yéen ñëpp ci aadama ngeen soxti ko waaw antum banu aadama fi ma utliqa wa huwa min tiini turaabi fa xuliqa fa laysa yaa axi tafuuqu ahada nee na bul jàpp ne yaa gën kenn yaa kawe kenn bu ko jàpp mukk lu tax li jahli xaatimati amrika fada ndax da nga réere sa ëllëg xamoo fooy mujj loolu wala fi wax naan bala ngaa wax ne maa gën diw nañ ne démb la woon alaax yowmal xiyaam bu ñu attee yowmal xiyaam ba ñay dem fee ñay dem fee yow nga bokk ci ña dem fa baax nga mën ne maa gën diw mais nekk ci fa bon boobu rek nga koy mën a wax ay avant loolu moom kenn mënu ko wax li jahli xaatimati amrika fada xamoo fooy mujj waaw ëllëg nee na bokk na ci lii tax nga xam ne rëy bon na tam li koy saafara mooy ngay diglu alxuraan li mu ciy wax hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ciy wax moom mii di Sëñ Tuubaa li mu ciy wax ngay faral di diglu loolu tëkku yi ñu ciy tëkku nit ñi ba tëkku ba ci gën a metti mooy danaa ko tàbbal sawara te du ma ko dugal ajana su ma wa'idullahi fi nassil kitaab li mutakabbirin shadiidun bil iqaab dina tëkkub yàlla li muy tëkku ku rëy metti na lool ba képp ku koy xam di ko jàng nee na doo ko def mukk da nga ko watandi bu baax a baax kon loolu Seexul Xadiim wax na ko ci rëy wax na ca leneen sax waaye temps bi du ko laaj muy jikko ju mat a wattandiku te muy du tasaaroo nag ndax li tax te mu tasaaroo kenn du ko nangu kenn du ne damaa rëy kenn du ne damaa rëy te li koy faj mooy toroxlu wàcce sa bopp modeste moo koy faj te am na nit ñoo xam ne mënuñoo modeste mënuñu ko mën nañu ko wax ci seen làmmiñ waaye duñ ko jëf kon jikko ju jara wattandiku ju jara sori moom la ñaareel bi mooy yéem sa jëf doomu adama day jëf ay jëf yoo xam ne daf koy moomale yàlla waaye saa boo demee ne dem na ba defe na jëf yooyu dara la su yaa mukrima day fi jaaran kaana zara yaa maayan axade min qablu awzara